ku ca munta wax lu baax na nga ca maandu kaway loola moom ku dégg la moom waaw Baay Faal yoonu yàlla la lu tax mi ngi ci biir alxuraan ku gëm alxuraan nag war a mën a gëm Cheikh Ibra ndax boo nee te suuratu Safi da ngay indi yaa ayyuhal lazina amanu ala adullukum ala tijaratin tunjiikum min azabin alimin tu'minuuna billahi wa rasulihi wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun yaxfir lakum sunubakum wa yadxilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakina tayyibatan fi jannati adnin zalikal fawzul azim kon ñaari àjjana Baay Faal la koy duy ba mu fees waaw kilta jànn tey nii boo demee ca Jazbul Murid Cheikh bi daan koy wax ñaari àjjana jannatu àddina mooy 6e àjjana te Baay Faal 6 la boo nee Baay Faal Baay 3 la Faal 3 2 fois 3 6 dëppoo ak jannatu àddina moo tax sëñ Fallu mi ne Baay Faal laa ci njabootu Borom Tuubaa boo bindi tur yi mu jox la 6 lettres Fallu waaw Borom Tuubaa doom yi isi bi alxuraan la lañ 33 yu góor 27 yu jigéen 23 et 33 égale 66 moom mu ne Baay Faal laa amu ci kenn koy tudd jigéen ñi góor ñi ba am faa wala nga am f bu dee faa ci arab amul koy tudd ku dul sëñ Fallu am bu dee ci tubaab amul koy tudd ku dul sëñ Fallu ba am f amul Moustapha amul Basiiru amul Abdou Samad amul Abdoulaat amul Soyibu amul kenn ba ca Murtala boo delee soxna su gaawoon ba ca soxna May soxna Mbène Gaabu soxna Mosli koo mën a tudd rek ci jigéen ñi góor ñi doo am f doo am faa waaye boo ne Fallu nag f ne salaamaaleykum moom indaale a ak ñaari l nga am faal nga dëggal o u muy Fallu nga ne kon Fallu ndeke dañ ko diviser faal u Mbakke mooy yoon wi waaw faal daal wala Mbakke mooy faal u Mbakke bu dee Mbakke M apostrophe BACKE accent ñu juróom benn lettre ba tey sant wi faal la sant wi Baay Faal la tur wi Baay Faal la ñu séddoo ko sëñ Fallu sant Mbakke Cheikh Ibra dëkk Mbakke moo tax waykat doon ne ba mu ñëwee Mbakke Bawal Mbakke Bawal tuddul Mbakke Bawal Bakkate la tudd boo demee ca wayu sëñ Fallu yëm doon martial Maam Mor Jaara da nga xam ne tuddul Mbakke Bawal wali xasri bakkata in alamat biim sax baaw min sanadin mujiri boo demee ca Ali Imran it xam ne Makka tuddul Makka Bakkate la tudd inna awala baytin wuddi ali naasi la lësi bi Bakkata mubaarakan wa hudan li alamin Muhammadu xayru xalqulaayi moo feeñee Bakkata gële ca penku Mamadul Mbakki yu feeñee Bakkata gii ci sow kee daa gën lu yàlla bind kii man lu yàlla bind Cheikh Fall mii nag Ahmadu nekk Mbàkke kenn xamu ko Cheikh Ibra ñëw wane koy moom ndax ba Cheikh Ibra ñëwagul jigéen ñooy soq ñooy wal waaye bi kii dikkee nag daf ni moom kuur yi moom maa ko jël maay soq ma leen di walal moo tax sëñ Moussa Ka mi yàlla waxloo Moussa ca kaw sëñ Tuubaa wàcc waxloo Moussa ci suuf kee di Moussa Kallaamu lay kii di Moussa Ka mu dem ba mu yàgg mu ne yéenu murit man Moussa Kallaamu lay ma dir siwaat di tub bakkaare fii samaani dir siwaat na ku fi ñëw na koy def déggoo ma dégg kon ka wax la woon ka ca kaw moo wax loo kii ci suuf kooku nag soo bëggee dégg kii kooku ngay déglu dafa ni ba mu ñëwee Mbàkke Bawol ba mu ñëwee Mbàkke daal la Mbàkke bàyyi moom wan waaw kon Baye Fall n'est pas un mot c'est un comportement nangu gi mu nangul sëñ Tuubaa moo tax ñu naan ko Baye Fall yoon wi sant wu nekk ngi ci waaye mu Baye Guèye sëñ Adama Guèye mooy awalu man amana mu nga tëdd Mbàkke Kajoor waaye yoon wi amul Baye Guèye Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ moo njëkk jibbul awalu man aslama waaye taxul nga ni Baye Sarr sëñ Massamba Diop Sam moo demal gob ba te booba sëñ Tuubaa wóoteegul ñëpp a ko war a sant ndax mbay neexut ku ne war naa sant kooku moom mi teel a gis Ahmadou damm gob ba bu bàyyi nu àdduna tukki ruuj rek a gën a metti bala nga caa jot nag ñu jox la këyit moom sëñ bi njëkk a dégg añub yomal xiyam moom la waaw boobu sëñ Tuubaa di dig añub yomal xiyam amul añub tey maanaam booba amul laaxu caaxaan foofu nag on doit se poser la question ki gëm añub yomal xiyam te ki la ko dig amul bopp tey kooku sëñ Massamba Diop Sam mu mel ne
taxul mu am Baye Diop nag. borom Daaru Muxti mi mbokkal. nëbbu ci biir sëñ Touba taxul nga ni Baye Mbacke. sëñ ma numbe xabaan mi def 55 ans tarbiya. taxul nga ni Baye Mbacke. borom gaawaan. taxul nga ni Baye Mbacke. si sëñ Mbacke Bousso taxul nga ni Baye Bousso. kon nag su yoon wi amee Baye Fall war nañoo lijjanti lan mooy Baye Fall. sant Fall nag taxut a doon Baye Fall. déedéet. Cheikh Ibrahima way juróom sëñ mu Fall Roqaya. Fall la sant waaye du Baye Fall. maamam mi jur sëñ mu Fall Roqaya. Fall la sant. taxut muy Baye Fall. Ceendee la Fall. mut Fall njàng sama turandoo. yéeli ma neel Fall. Fall ceddo yi yàgg na fi Fall yàgg na fi. moo tax Cheikh Fall ne doom Fall yaana. Fall yaana waaw doom Fall yaana. waaye Fallam moom. alxuraan a ko indi. Assane Fall de xanaa mu bokk. alxuraan a ko indi. Assane Fall Régis. waaw ci Fall gi la Assane. waaw ndeke yoo. waaw Cheikh Ibrahima adresse am alxuraan la. boo leen tudd nga ni Ibrahima. nga dem ci alxuraan fekk suurtu Ibrahima. nga daal di jàng suurtu Ibrahima daal di gis liggéey bi kii. wa maa arsalnaa min rasulin illaa bi lisaani qawmihi. ka ca kaway wax. yàlla dañuy du ma yónni benn yonent lu dul ca làmmiñu ña ma koy yónni. lu tax day bañ ko ko yee boo liggéey. bu yónnee njaago ca wolof ya mbaa portugais. boo liggéey ñu ne ko ka nga yónni la mu doon wax dégguñu ko. kon wa maa arsalnaa négatif la. wa maa arsalnaa min rasulin illaa bi lisaani qawmihi. lu tax li yubayyina lahum fa yudillaahu man yashaa wa yahdi man yashaa wa huwa azizun hakiim. kooku Ibrahima. di kii. mooy kii. mooy kii. damaa bëggoon nag nit ñi teel a xam ne. faalam ji alxuraan a ko indi. buñ la laajee faali kii fu mu soqi koo ak lu waral borom Tuubaa dolli ko ci lislaam te kenn mënu ko ci jële da nga naan suuratul Anfaal yasaluunaka anil anfaali qulil anfaalu lillaahi wa rasuul. buñ la laajee lan mooy ndolleen ndeke ndolleen mooy Baye Fall. lislaam ji ñi fi jiitu woon sëñ Bamba ñëpp mosuñu woon di Cheikh Ibra. sëñ Bamba mujjee ñëw moom di mujaddid bu mujj. ba de salatin la tasul. bil ali wa sabil hudul. wa bi jaddidi sabil bilaayi dan aw alami ca jës bu. mooy mujaddid bi mujjee ñëw. indaale kii. kon ndolleen la yasalunaka anil anfaali qulil anfaalu lillaahi wa rasuul. faali Cheikh Ibrahima kii nag du nit malayka la. pourquoi. ku tabax kaaba te lay. ku tabax kaaba ga. neel Ibrahima. fam tabax nag fam taxaw di tabax kaaba ñu naan maqaamam sunu maam Ibrahima. maanaam nag amatuma ci kumpa ndax dem naa fa 2008. sama sëriñ maa ngi koy nuyu muy Cheikh Moustapha. Baye Fall la moom. moom a tax a tiim Moustapha. ku bëgg Cheikh Ibrahima moom. waaw ba ma demee man Makka laa gën a gëm Cheikh Ibra. Cheikh Ibra nee na. waa diine am nañ droit xeet ma waaye diine moom bu ma xeebee am problème parce que lu ma am rek mën a. diine xeebu ko de. Cheikh Ibra nee na. diine moom xeebu ma. tàllal say baaram. ku tabax Kaaba. neel Ibrahima. ko daw Safa ak Marwa neel soxnaam Ajara. ku bënn sam-sam neel Ismaïla doom ja. ku sànni Jamra. neel Ibrahima. moo doon sànni Iblis. ku doon reeni doom ja ndax yàlla gënal ko doom. neel Ibrahima. kuy xaritub yàlla. neel Ibrahima. déggoo ma de. Kaaba ga nag. taxaw fii di tabax fële moom mënta ne. nit moom buy tabax day dem ba sës ca la muy tabax. ba nattee ba mu jub. mu ne brique. waaw nga dawal bureet bi indi brique. mu tooyal turéel bi. tibb teg ca. jël brique teg ca nit noonu lay tabaxee. Kanta Ibrahima nag. fee télé ba ne le. fa la Kaaba ga ne. mu ne fii. ma xool fii. waaw xoolal foofu kay. ca man de. waaw moom da ngay waar. foo xool rek faral foo xool faral. Kanta Ibrahima nag. daa bëgg monde bépp déglu ma tey xam ni mosuñoo dégg. ci làmmiñu ku yàlla bind. wala nopp dégg ko. moo tax tey Jazboul Mouride am na client. am na client kay xam nañ ko moo tax mën nga aj ko. waaw dama ko aj. aj ko. waaw. di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf.